asalaamaaleykum mbokk yi xarit yu ñuy seetaan mbégte la ñuy am saa su nekk jàkkaarloog yéen ci télé bi nga xamante ni moo di IM Télé nekk fii ci Kër Massar ñi waxtaan ak yéen fas yéene waxtaan ak yéen ci seen télé bi ci émission bi nga xamante ni moo di waajaayu Tamxarit ki leen di présenté émission bi nag di Jongama 82 giga application antivirus ñuy wax rek ci jigéen yi nga xamante ne ni dañoo nekk seen kër di nga gis yenn saa kër yi nga xamante ne ni Tamxarit day jot ñoom ñett lañ ci biir kër gi mais moom borom bëgg a gis leen ma bañ a jàppale borom këram day dem teg ay banaan teg ay ji nga xamante ne da ngay dalee leen ay yàq lay doon des fois nga am jigéen yi nga xamante ne nii comme Xadi moom jëkkëram am na xaalis yow amoo xaalis nga bëgg a def nga Xadi di def loolu tamit man d'accord ma ci loolu moo ko jigéen ñi nag ma leen di ñaax nag ñu jàppale góor ñi Tamxarit benn fan la waaye bëgg a yor fukki junni dugg ci marché yi yàq ci benn bis ndax lan Tamxarit man nag pour man loolu jaru ko nañ def ndànk rek yàq gi nañ ko moytu ndax Tamxarit benn fan la may wax na ñi nga xamante ne ni 1000 francs la ñu am bu leen ko xeeb jël leen seen 1000 francs yooyu ngeen jël seen laykat dugg ndànk ci marché bi dugg li ngeen am ngeen ñoo togg ki yor fukki junni du leen yóbbul dara mais ñaax nag sama mbokk jigéen ngeen bàyyi yàq gi nag Tamxarit nag benn fan la waaye teewul nag man li ma leen di wax mooy ngeen def seen yëfu Jongama 82 giga def seen togg ko tay baax dugg ci wàññi nag ngeen moom mu cere gi mais nee naa leen plateau bi duma ci wet dama am sama benn expert bi nga xamante ni moom dama koy woowee nag l'ami des jeunes fii ma koy wax mu egsi comme moom xam nga rek sama génn la fu ma dem rek mu topp ma daam yegsi waaye gis nga ñëwal nii waaye gis nga xam nga lu tax ma woo ko ci plateau bi moom xam nga moom mooy ko jànk jéeg ñi kër bu mu dem rek ñu taajal ko ba boolu cere te xam naa ne Tamxarit bi moom dina dugg li ci toll ni juróomi kër moo tax ma woo ko pour mu ñëw wax ni ci cere démb ak tey daam ma bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur maa ngi lay nuyu di la ziar ci am mbégte bu baax a baax di nuyu internetu IM Télé yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu seetaan xam nga yow soo ma woowee damay sawar ñëw parce que daaw te ñu defal cere joo xamante ni ba léegi nii sama biir bi moo tax mu rëy ma lay nuyu di nuyu internet yëpp di am mbégte bu baax a baax bokk ak yow tey plateau. daam yow xam nga ni man ak yow moom mooy loolu kenn mënul dem bàyyi sa morom daaw defal naa la cere bi nga xamante ni ba léegi nga ni sa biir bi rees waaye ren moom cere ba ma lay toggal moom mooy loolu day dem ba ci pale ba maa la wax lii waaye daam nag Tamxarit démb ak tey la ñu wax tey gis nañ ni tamit boo ne Tamxarit jigéen ñi dañuy yàq ji bëri na te doole yemul tey man mii li ma am Faatu am ko lu Faatu am amoo ko mais des fois da ngay gis benn jigéen bi nga xamante ni lu Faatu am day bëgg moom tamit mu def noonu te doole yemul lan ngay wax nekk sama mbokk jigéen nga xamante ni ñu ngi seetaan. waaw question bi nga posé question am solo parce que xam nga tey bu ñu waxee Tamxarit bu ñu xoolee liñ ci gën a remarqué mooy li nga xamante ne tey moom mooy yàq bi parce que tey da ngay gis kër goo xamante ni mën naa wax ni presque li ñuy sóor si cere benn boor rek mën na leen doy wala sax mën na leen mat 2 jours mais dangay gis ñoom dañuy sóor li nga xamante ni tey soo motilee sax waa koñ bi yëpp mën nañ ko lekk xam nga déjà loolu rek yàq la parce que aussi tamit gis nga jigéen ñi leen moo leen xaw a sonal parce que tey mooy sama morom def na lii rek man dama koy def te yaa naa dañoo romb si jamono jooju parce que tey jigéen ñi ñoom seen bopp parce que jigéen moo yor kër xam nga tey jigéen moom moo war a fekk borom këram war a def lu metti sax moom mu ñëw na ko déedéet parce que mu jàppale ko xam ni lii benn du sax bis benn ngoon la boo xamante ni presque mën naa wax ni ay benn 5 heures de temps la boo xamante ni da nga koy def rek kët si mu jeex kon yow yaa war a jéem a xool nan nga koy gérer ba nga xamante ni doo yàq sa xaalisu jëkkër doo sonal sa bopp mais en même temps aussi tamit xam nga doo kii quoi. benn instant dafa am góor yi nga xamante ni dañu nay te jigéen yi mel ni man bëgg lu baax bëgg a teral say goro ci Tamxarit bi foo ñu génnee xaalis bu ci marché bi def xeetu baax mais loolu taxul kenn yàq nañ bàyyi yàq gi man moom ànduma ci loolu parce que man doo yàq damay sakkanal sama poche si jëkkër mais du tee na tamit damay def ba mu baax su ma taajalee sama cere nit ñi kontaan waaye def loo xamante ne suba da ngay dugal xaalis bu bari après suba nga dem tuur wala nga def leen amul benn sens yow yoon nga bu keneen yoroo jëloon li nga am nga seddu ko ci moom tamit mu mun a béggal waa këram. xam nga Sénégal def ba mu baax ba mu xewee ba léegi la góor ñëpp dee waaw parce que def ba mu baax moo tax góor ñëpp dee. def ba mu baax déedéet. si parce que mais jigéen bu deful ba mu baax ngeen dem ut keneen ku def ba mu baax. xam nga yéen man nag damay def ba mu baax.
yéen da ngeen di jaawale def ba mu baax ak yàq. xam nga jigéen parce que tey jël benn exemple cere tamxarit bu njëkk ba mën nga ci lekk lu bëri ba suur te doo am problème mais xoolal tey cere tey. tegal ñaari tibb ngay tibb wala suur. tegal foofu sa baaraam bu lekk sama lañ xaw ma nu ñu koy waxee xam nga mbokk yi man fi mu ne nii dama nekk si jàngum olof bu metti maa koy tàngal. voilà gis nga moom moo may jàngal olof xam nga soo si ba dégg olof moom mooy loolu bu lekk xam nga sama làmmiñ te ñoragul bu lekk sama lañ te ñoragul laa la wax tegal foofu sa baaraam dina ñëw ci cere démb ak tey parce que gis nañ ne démb suñu yaay yi ñu doon toggee cere ak ñun ñi tey ñun ñu toggee cere c'est diamétralement opposé parce que man bu may fàttaliku ñun bu ñu nekkoon xale ay bombu cere wala leneen duma ne amutoon mais c'était très rare pour nga gis ni def ko man li ma doon fàttali bi da ngay daan gis maman yi dinañ sopp seen dugub ñoom ñoo koy soppal seen bopp moo ñoo ko seen bopp defal ko mais léegi jigéen ñi sax mooñatuñu dañuy dem gis ku defar rek jënd ñëw mooy loolu man pour man buñ ne tam xarit jënd sa dugub soxla ko sa bopp bu bombu jotee nag moom mais dañuy gis ne ñu gars yi ñu dem ba dëppal ci mbir mi cere tam xarit du ne nga tax ñoom tàndarma bagage yi nga xamante ne da ngay lekk ñaari daan rek suuf yow loolu noo ko gisee xam nga jàngat nga ci am loolu moo lay wan ni ñu baal ma ak jigéen ñi ma koy wax mooy léegi Sénégal amul dara lu naturel parce que cere bu njëkk ba et puis xale yi jigéen ñi dinaa leen sànni xeer de suñu maam yeeg suñu yaay ñoom ñoo leen dàq togg fuuf defuma publicité mais tey bouillon yi nga xamante ni tey moo xew tey Sénégal bu amul woon xale yi jigéen ñu bëri dootuñu togg ñu baal ma nag parce que réalité la moo am parce que bu njëkk ba da nga doon gis mag mu togg xorom la ciy def xorom bi kese sinon ak poobar jeex na ay bouillon yi léegi la xew kon tey xale yi jigéen ñoo war a xoolaat dëgg-dëgg xam ni mais tey lépp koy wane man bu may fàttaliku mais xoolal feebar yi sax xoolal feebar yi bëri léegi feebar yi lépp si togg yi la voilà tension yeeg yenn xeetu feebar yi yeeg bouillon yi ñoo indi mais boo fàttalikoo démb tuuti ñun bu ñu nekkee xale suñu yaay yi bu ñu doon defar cere ndox mu tàng la ñuy jël ak xorom ñu siimee ko cere ji togg seen sos ba mu neex da ngay lekk ba suur mais jamono ji ñu toll nii képp ku bomb sa cere nga def si tàndarma ak xeetu yooyu noonu xeetu baax yi day dem ba bari ba yow sax da ngay am problème mu digestion léegi nag ñi ñaax nit ñi tamit ñu xoolaat bu baax santé yi parce que tamxarit benn fan la mais benn fan boobu nga bëgg see jël fukki jàngoro loolu lu doy waar la jigéen ñi nag bàyyi la xel ci loolu daal. waaw man en tout cas xam naa bon comme ni nga ko waxee rek man en tout cas conseil bi may jox jigéen ñi mooy ñoom seen bopp ñu xam ni tamxarit benn bis la te benn bis boobu bu mu la tax a mukk ngay def loo xamante ni xam nga ëllëg ay bor moo la si fekk jaru ko parce que Sénégal peut-être ñu ngi koy feetee comprendre nga métti na métti boo xamante ni waxuma la sax ñoom coono bi ñu siy daj mais seen jëkkër yi si boppam la ñuy xam nga la ñuy andil problème ba tax ne rek ñu bàyyi xel ni rek yàq amul solo koo xamante ni li nga doon sóor peut-être ci benn kilo wala ñaari kilo la mais peut-être mën nga si yokk tuuti rek pour li ngay tibbal dëkkandoo yi mais yàq bi daal dafa bëri bu ma soñoon daal ñu xoolaat baax na parce que yàq dafa bëri trop si tamxarit bi. waaw daam laata ñuy gën a xuusaat ci waxtaan bi nañ def benn élément yi nga xamante ni damaa seeti woon sama ñaari maman ñu wax ñu si cere démb ak tey ñu seetaan élément boobu ñëwaat ci palaat yi. waaw man de cere démb li ma ci xam bu dee cere ji nii mooñ bi ngay sotti ndox bés di mooñ ba doom jigéen na nga daal di koy saddu tay ko ba mu ñor nga dindi ko toj ko laalo ko soo paree boo laaloo ba pare laalo ñax nga koy laaloo nga dindi sa cere teg ko fee mu des ñeex mi man na comme naar laa duma ko rosi damay jël ndawal bi muusal ko ba mu muus ma jël sama tamaate sànni ci yëngal ko ba nga xam ne dog na ma jël sama dawlin door ko ci sotti yaa ngi dégg nga yëngal ko ba mu maase ma nokkos sama nokkos def ci daal di ñulub su ma paree ñeex bi macha allah dina am tamaate doom dina am tamaate njamb dina am tamaate luqati waaw su paree dina neex naa ko nokkos ba mu saf te duma ci def kaani duma ci def poobar magi yi daawuñu ko def ñun mag ñi daaw xamuñu woon loolu ñun suñu cere daawul am poobar. cere démb xam naa ne moom bokkuma ci mag yi démb yi waaye am na lu ma ca fekke
ndax gisoon naa sama yaay yeeg samay maam yi liñ daan def ndax ñun dañ daan jël ndawal dañ daan jël ndawale rek suub raxas ba mu set rek suub si cin bi nga dëbb say laaj ak say poobar ak say yëpp daal di dugal ci biir cin ba dafa sa tamaate njamb ba mu bari njamb li moom day bari mooy ëpp sax loqati ba dañ koy njamb ba mu saf sàpp daal di koy def dëpp suñu laurier bu bari nag daa ci defuñu magie nag ñun maire yi daaw ma gis ñu dem man mii nga xamante ne sax ci génération naka la ko xale yi di waxee sax 21e siècle de moom mooy maire ya man bokkuma ci sax waaye ba nii ma toll nii sama kër man du ma utiliser magie du ma utiliser benn bouillon waaye macha allah bu ma yekkee rek nga kontaan su ma yekkee rek nga xam ne togg naa ndax cere ñun daawuñu ko bomb bi ñuy wax nii ñun maire yi daawuñu bomb cere daan nañ ko togg na ba mu ñor laala ko ba mu neex siim ka ñeex ba dana saf sap ba xam ne cere ja sax bomb ba amee solo yi tey la ndax xam naa li nit ñi daan modernisation lépp dañ koo moderniser léegi moo indi bomb bi modernisation bi rek moo indi bomb bi. dañ daan sotti ndox comme nii xam nga bii da ngeen ñëw fekk ma jël tame bi di ko kii bu njëkk amuñu woon tame sunu loxo lañ koy defaree ba doom ji génn léegi nag tame bi mooy génnee doom ji du noonu léegi soo yëngalee rek doom ji day daal di génn gis nga ko bu njëkk nag sa loxo nga koy defee ba doom ji génn loolu laa la wax. génération bi léegi ñoo xam nga lu tax génération bi léegi seen lépp jumbo moo koy safal génération léegi bi seen jumbo mooy safal seeni ñam ñun dañuy toog ba pare te duñu def benn jumbo benn magie du ci jaar te yàlla xam ne bu ñu yekkee nga yekk nga xam ne léppay dëgg. li ma la wax rek ñun ñambi lañ ci daan def ak suppame yaa ngi dégg ak nu tuddati tamaate njamb tamaate loqati yooyu moom dinañ ko def mais duñu def magie duñu def raisin duñu def kii nu tuddati sax fàtte naa ko seen toggi léegi yi ñuy def ñun daawuñu ko def wax dëgg yàlla te du tee suñu cin dina neex te bu ñu yekkee nit ñi nañu lekk ba suur te cere daawul sonal kenn te léegi boo lekkee cere tuuti dangay sonn parce que nañ ci def suukar dinañu bomb dinañu def yu kenn xamul ñun loolu daawuñu ko def. kii de bi mu nekk nii problème la am seetaan nañ élément mairie mais kii moom boo kii dama leen di wax rek problème la am parce que instant yi ni tam xarit bi ci des bëriwul mais mi ngi xool ban kër la war a mën a dugg dem xaaraani ji cere parce que mi ngi xaw ma fukki ak juróom yi nga xamante ne kenn ku nekk fas yéene na koo jox bool fi mu ne nii loolu mooy problème waaye dem daam nan nga gisee mairie yi li ñuy wax ci cere dem ak tey. non xam nga lu tax ma kontaan ci mairie loolu tax sax mairie parce que mairie dafa am solo xam nga xale jigéen ñi tey c'est que war nañu roy bu baax a baax suñu ñaari maman yi doon wax léegi parce que aussi tamit gis nga loo xamante ni lu gàtt la loo xamante ni lu gàtt la rek parce que gis nga jigéen moo yor kër te jigéen bi yor kër il faut mu xool ni muy organiser këram pour këram mën a jaar yoon ba tax na lii suñu ñaari maman yi wax béykoo jigéen ñi bàyyi ci xel bu baax parce que aussi tamit àdduna day dox dëgg la àdduna buy dox mën nga ànd ak moom dox mais ak ni nga koy defee parce que da ngay gis Sénégal xam nga diine tey diine dafa am loo xamante ni dafa fa la ñu tënk xam nga diine dafa am foo xamante ni fa la ñu tënk ba tax na xam nga li gën a garaaw ngay def dara waroon ci jaamoo yàlla nga dem ba ci biir far bàkkaar fekk la ci moo tax jigéen ñi nañ def attention ba baax conseil yi nga xamante ni suñu maman yi jox nañ ko vraiment nekk na conseil am solo waaw man moom xam naa ne moom ñu ku mel ni jong ma 82 giga moom may loolu parce que ñoom dañuy bëgg bomb cere ji jox ko seen àllaaj yi ñuy lekk parce que boo xoolee tamit génération mère yi ak suñu génération yi tamit togg yu ute nañ togg yu bokkul mais tamit nag du tax nga abusé wu ci loolu da ngay def loo xamante ni boo ko defee yow nga lekk ci ngay jox mu lekk moom du am problème yooyu tamit doo am problème mais waa macha allah yow tamit nag en tant que madame Dieye yow tamit nag damay def ba mu baax nag cere lu laa man ndax lakkat laa kontaan naa trop ci dalal la ci plateau bi nga xamante ni mooy waajaay tam xarit bi franchement moom bu mënoon naa la woo nga ni ma damaa sonn wala def ni non yàlla tere yow xam nga ni man soo ma woowee yow soo ma woowee lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw parce que yow maa yow ñu ma far daal xam nga
en tout cas man am naa mbégte bu baax a baax parce que yow moom booy wax ci wàllu togg ku la xam dëgg bu la déggee rek day xam ni togg ngay wax ci wàllu togg. waaw ma lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax àndoon ak yow tey ci émission bi. sama càmmeñ bi tey yokkal na ma samay giga tey moom xoolal su may dox si tali bi damay daal di fan di wengu di biiju di def lu ma saf def lu ma neex di leen jox dig daje ci yeneen i bagage ci yeneen i fem waaye laata may wàcc si plateau bi il faut nuyu sama mbokk soose yi nag ndax man dama di soose si ndey soose si bàyyi man mii may soose may am mbégte lool mbaa di man dinkol ana kamoylal naal konton kafal alulumba Sédhiou Kër satil be tout fen ndiyano ko man ko dudla daaw rek de konton na ni dola di remercier waa Kër Massar waa IM Télé sama cameraman yi waa régie bàyyi ma kenn ma leen nax du ma leen may naa dama mais du ma la tàgg de sama jigéen bu may seetaan Paris Cindy ak Nonita maa ngi leen di béggee bu baax a baax Adama Brésil maa ngi leen di béggee. waa nag di nuyu tamit nag waa Ndar ndax fan yii demoon naa fa si man la ba mais yàq nañ ma yàqeet du nuyu sama sista bu baax bi ndax moo jaar ci cheveux bi Sophie Sagna du nuyu nag suñu caat bi Khady Sagna bàyyiwuma kenn nuyu naa ñëpp.